état bu Sénégal xëy na tey jii ragg président Ousmane Sonko ba mu set wi ci ne galaas te kenn sant ko liste électorale yi nga xamee ni moom la ca génnee woon sax turu président Ousmane Sonko tey jii xëy na moom état bu Sénégal ñoo xaat ko ca biir te kenn sant ko contumace bañ doon wax sax xëy na tëbal ko nee nañu sax nag Mame Mbaye Niang la nga xam ne moom la doon toppee président Ousmane Sonko léegi kenn toppeetu ko maanaam daal tey jii président Ousmane Sonko xëy na suba set wecc ni galaas gars yi bari nañ caaxaan bari nañu caaxaan lool lii doo xam da ngay bég doo xam da ngay ree doo xam da ngay mer baax léegi na président Ousmane Sonko génn ba pare su génnee ba pare après ñu waxtaan dégg ngeen lii du état